wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen bii di Daaru TV bu Daaru ca kanam ci bërëb bu tedd bii nga xamante ni Touba Tabla Tiwaawan di bisub sang Seex Ahmadul Xadim Ndooy ku ko dégg xam ko ci yaatal liggéeyu Seex Moussa Cissé bi ak taaral ko mu doon borom pas-pas doon borom yitte ci kuréelu Seex Moussa bi ñu ñëw teew fii nag ci représenté fi kuréelu Daaru ca kanam ngir ànd ak moom ci liggéey bi Seex Ahmadul Xadim bismillah tey jii sa bés la muy bés bu màgg te bésub sant Seex Moussa Cissé boo ñu doon ñëwal tey ci bés bi ana li waral nga taxawal bés bi ak liggéey bi li ko indi ba mu toll fii ak ban ana nga commencé def bés bi parce que mel na ni bés bi comme buñ na sant Cheikh Moussa la ana lan nga jëlee ci Cheikh Moussa ba mu rëy ci yow ba tax nga di ko sant loolu lañ bëgg nga ñëwal ñu ci ñu ànd ceeg mbokki téléspectateurs yi ci Daaru TV bu Daaru ca kanam kii ànd ak yéen di Mamour Cissé kon bismillah sang alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah summa salatu wa salam ala hadil amin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu huwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi nu bokk yàlla ginnaaw bu ñu leen nuyoo bi gën a tedd te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu nuyoo boobu mooy bi gën a tedd nu nuyu leen ko nuyoo boobu nu nuyu ko képp kuy doom aadama te nekk ab jullit wala ku ko bëgg a nekk te nekkagu ko yéene ko ñëpp noo ngi leen koy nuyu rawatina yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla wërsëgale mu ñëw fa mu jógee ñëw fii ngir lii yàlla dogal néeg bi ca suba ba tey nit ñaa ngi fiy dugg waaye yéen la yàlla wërsëgale ngeen toog fekke ko kenn ku nekk ak wërsëgam waaw bu ko defee kon fa tabaarakallaahu sëñ Cheikh Mamour Cissé liggéey bi kenn ku nekk fa nga jaar dara du la ca wump ndax xel mooy xelli xalaat di xalaat xol di jàpp liggéeyu Cheikh Moussa bii li ma ci jotale dama doon jaay di yaxantu waaw bëgg xaalis lool waaw di xam ni bénéfice mooy xaalis bu bari yàlla dogal nag may dem ba yàgg ndekete am na meneen njaay moo xam ni moo gën wurus moo gën xaalis foofa loola moo ma bàyyi loo njaay ma nekkan nag ma ñëw jël njaay mii nga xam ni mii dootoo ci perte ba mukk ilaa yawmil qiyaamati dootoo perte njaay moo xam ne nag boo ko xisee bénéfice dootoo perte njaay moom ko gis war ngaa bàyyi yëpp njaay ci téye ci waxaaniyal baaxi bi subóora ci jaareti la day lan tabóora sëriñu Cheikh Ndiamé loolu la wax maam borom Touba mooy sëriñu Cheikh Ndiamé mooy sëriñu baayam itam maam Mor Khourédia Cissé ñoom kon waa ndigalul borom Touba ca la ñuy dund sàqum Touba moom la ñuy dunde ma ne nag kon sëriñ Touba sëriñu Cheikh Ndiamé bii ni waxaaniyal baaxi bi subóora ci jaareti la day lan tabóora yàlla fegal na ma lënt yëpp waxaaniyal baaxi bii subóora waaye nag tijaarati samam njaay la day fa moom yàlla lan tabóora du lamb mukk lan jooju bu ko si am jeex na du lamb njaayam sëñ Bamba nee na du lamb bu ko nit ñëpp bàyyi woon itam yàlla dina soppi ay malaaka ñu doonaat ay jëmm ñëw jël njaay moomu jënd ko waaye du lamb ba mukk njaay moomu nag moo taxan ba may wut lu may bayre njaay waaw di wut loo xëy ne bu ma jaayee mu jar ndekete yow mooma njaay du samam njaay waaw foofee nag laa lajeeg sama sang bii Cheikh Souleymane Niane nu waxtaan mu ne ma meneen njaay am na mu dul mii fekk ab taalu bi moo yandoog man ne ma waaw di wut ay bayre day di sangatoo ko diw di dem ci wetu mbedd ak yooyu ngay taal ay taal teg fa am ndox di sangatu ngir bayre am na lu ko gën a gaaw
man lu ko gën a gaaw mu ne ma baatub laa ilaha illallah ma ne mu ne ma laa ilaha illallah nga yor sa kurus gi di ko tudd ba nelaw ba yeewoo dellu ca nee na moo gën a gaaw lu dul moom may lox fi ma toog yàkkamti lool ma ne ko sëñ bi loolu nuñ koy amee mu ne ma àgg ci yàlla ma ne nu ñuy àgg ci yàlla mu ne jébbulu ma ne ko man kay jébbulu naa mu ne ma du boobu jébbulu ngir jaayante ngir egg ci yàlla waaw gis nga ko noonu ma daal di ne waaw sëñ bi loolu nu may def ba am ko mu ne ma yow day sa aajo faju na donc Cheikh Souleymane Niane mi ngi ci jàng yi mu ne ma ne ko ndax lan mu ne ma ñëw baree bari lii boo leen ko waxee dañu lay harcelé saaga la mbaa ñu mbéj la sax dañ ci am ñu lay dóor sax yow ma wax la ko nga ni nu may def ba am ko yow raw nga say morom waaw léegi nag ne ma sëriñ bi nag daa dem daaru ma ngi ci sëriñam waaw waaye bu ñëwee dinaa ànd ak moom ñëw ci yow mbaa ma ñëw wax la ko nu dem fa ñu yandu ba ñu julli tamit wax na ko sëñ bi ba takkusaan di jot sëñ bi ñëw ba sëñ bi ñëwee ci man nag nu waxtaan tuuti ñu nodd mu ne ma nan julli nuy julli mu ne ma doxal jiite man nangoo jiite ndax booba man maa ngi sol sama xaftaan sol sama maxtume takk sama kurus yor samay marakis ma deeni man sëñ Touba moom kenn jiitootuma ci te booba maa ngi jàng xasaayit itam waaye nag du tee booba ku la tooñ da ngay xeex ba ni sip waaw kon booba defaroo ko yaa ngi jàng xasaayit yi man koo tari comme gis nga ni ma ko daanaa jàng ba bët set man du ma yor téere waaw ñu may aw nii jàngkat yi def nii ab équipe laa ci yoroon du ko defee nag nu ni dañuy liggéeyal sëñ Touba suñ ñëwee ni la danoo bëgg ku nu jàngal nga bis sàngam bu dajewul ak bis boo am nga wax leen ni leen nun kat bis boobu mën nañ leen koo jox waaye bu dajeek beneen nga ni boobu jëkk nañ li ci seetal beneen bis boobee ñu la léegi ñaata lañ lay fay nga ni da ngeen may jox nangam ak sama taabal waaw liñ may sarax maa koy moom te yéen da ngeen may fay nangam waaw gis nga ko te ni sëñ Touba ngay liggéeyal jënd ab mu waaxi bu ci fanweeri dërëm fanaan ci tànt jàng fa mu waaxi bu ak wala xadd karam naa wala xuqa nga tax mis fajar bët set ñu fay la fanweeri junni ak sa taabal bi nga ñëwee ñu dalal la foo xam ne moo dàq ca dal ya ab sëriñ sax mënu koo am la nga fa amee lépp nga ànd koog say gaay ngeen ñibbi séddoo ñii tuxe ñii naane ñii def leneen ak leneen ngeen ni sëñ Touba leen liggéeyal ci fan da Cheikh Moussa nag ne kaay leen man ma jox leen li ma Bamba joxoon ngeen liggéey ngeen añ ma liggéey añ ngeen jaamu yàlla ma jaamu yàlla bu ëllëgee ko dee yàlla fay la man maay jëlub jaam yóbbu ci yàlla ci darajee Xaadimu Rasuul ku ma jox sa bopp bu ma noppee ci yow dinaa def ci yow loo xam ne sa ndey ak sa baay mënu koon ci yow Cheikh Moussa Cissé njàmme daaru mi muy tudd noonu mooy sëriñu Cheikh Souleymane Niane sama sëriñ léegi nag loolee nga xam ne mooy li doon def ma xool ni loolu du liggéey fanaan ci tànt am fa fanweeri junni ak lañ la fayan yow dalal la fa gën ci dal bi bu guddee nag ñun la xee génnal dan laa fay génn sil guddi na loolu liggéeyal sëñ bi la te bu ngeen fa jógee nag xamatuñ la boo jàngul ñun la déwén doo fi jàng te lépp ci xasaay di waaye li gën a doy waar mooy liñ la jox lépp da nga koy yóbbu bu ñu xëyee itam di la gunge di la neexal ba ngay egg fa nga jëm waaye yéen bu ngeen yegsee seen kër li gënan kay ngeen jël oto ni direct ca sëñ Touba ka ko fi nekkal nga ni ko doon liggéeyal sëñ bi lii sunu addiya la waaye déedéet yow di ngay dem ba sax sëriñ bii fi nekkal sëñ bi yow soo jàngee nuy ji ko da ngay dee ni moom moo la war a jox waaw ka nga daal def sa seexu bopp ci xasay di waaw léegi nag bi nga séddalee yow xamoo ñi nga séddu nu mu demee ñii tuxe ñii naane ñii def naka sudul noona yow te nga yóbbu sa kër léegi nag loo njaayum sëñ Touba moom di xasaayid yii nga xam ne alxuraan ji la jural nii araf par araf nga bi mu jàngee ba jeexal loolu ba woy alxuraan ba amatulum ca way mu woy alif lam mim innama sabilu wala tujaadiloo muy kaamil bi innama sabilu di aw woy alif lam mim di ay woy gis nga ko noonu wala tujaadiloo di aw woy gis nga ko noonu waaw kon loolu bu fekkee ni nag def na ko ba def ñetti way képp mu di ab téereb alxuraan waaw kii nag kon boo jëlee xasaayitam yi di ko jaay mel ni ko yor taabal waxaale di xàccoo wut bayre di bayre siiw léegi di sangatu di wax diw lañ may booleel bu ma demee bu ma man yooyu yëpp nga def ko ci te ni damay liggéeyal sëñ bi ci nan
yàlla borom xel yee wax waaw leen loolu rek ba xam dañ doon liggéeyal sëñ bi wala déet lii ci laa nekkan waaye nag aw ma woon lenn lu may waxee sama kurus gi laa yor def façon murit nga xam ne ku ma gis boo melul ni man damay jàpp ni man maa la gën a doon murit waaye nag keroog ba ma dajee kii mbooloo mi yëpp ñëw ca néeg ba bi ñu jullee ba noppi ma ne ko nun de danoo waxan ni sëñ Ceerno mii de dañ ko waxan ni nun incha allahu dana nu fa ñëw ne ko danoo bëgg ko nu yóbbu ci yàlla daal te nee na man nga ko mu ne waxan na ma ko de daa fekkoon ma dem door waaye kon léegi maa ngi jiitu ji bu ngeen ñëwee ngeen fekk ma fa maag sëñ Daam Fall moom sama doomu ndey noo ànd nii gaañu na radiyallahu anhu yal na ko yàlla yërëm waaye keroog ba nu demee néeg baa ngi fees dell ñoom itam ñu ne comme dañuy am gan guy sóobu dañ ko war a jëmmal comme nii mu demee nii ñu yegg si ba ma yegg seen maa ngi sol sama maxtu ma yor sama kurus sol daaj sama mbaxanam laa fa waaye ndeewul ba ma yegg seen nag sama daal yi dama ko ci bunt bi laa ko war a summi waaye ñoom ndeke booy dugg si ca bunt kër ba ngay summi say daal waaw ñu gañee ma foofu ma indaale daal yi ba jub néeg bi ab donga moo raam gàttandu ma jël daal yi ñoom bàyyi daal yi gis nga ko ma daal di bàyyi ko daal yi mu teg ko ne ma dugg bi ñu duggee nag ñoom ñëpp ngi soo kenn ngawul nag weñ sax naawul man rek maay wax sama doomu ndey bi ma àndalan sax moom waxul maa waxaale ko bi nu jubóog sëñ bi ci loolu man maa tàllal soxna mu tàllal ma jaayante waale ko mu nangu muy sëñ Daam Fall léegi nag ma ne ko man nag sëñ bi dama dégg ñu ni am na ñeneen ñoo xam ne dañuy woote yàlla te man àgg ci yàlla bëggewuma ko fenn lu dul ci sëñ Touba waaw mu ne ma fii de sëñ Touba rek a fi nekk ma ne ko daal su fekkee ne lii bu amewul ci sëñ Touba man nangu na maa ñàkk ñëpp dem àjjana ma dem safara waaye man ci sëñ Touba rek laa bëgg a amee lii fekk nag boobu aw ma lenn lu may wax ci kurus gii lu dul alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf borom Touba lii laa daan wax képp nag defe ne nag maa jiitu ñëpp waaye teewul booba su ma jaayee ba ngoon bu ma jaralul mu ne dañ maa liggéey bu ko dee nga dem ci borom pitaaw yi kaay yi ni ñu lay tegtal nga génne loo sarax yi gis nga ko ci moomu njaay laa nekkan waaw doo gisee nen sax ne dañ maa liggéey nen bu ñu toj fi sa fu ne da nga fay dem loolu moomu yóbbu woon Touba Daaru Midina Mbudaay gii tey di sangatu ci àllarba laay fanaan bu bët seetee bu gëddee ñu fanaan bu jant fenkee sëriñ bi sang la nga jox la lim lay jox nga ñibbisi lii ci laa nekk waaye keroog ba ma sooboo nag mu ne ma nag baat bii laa lay jox laa ilaha illallah faqat doo ko booleeg dara ma nangu ko bu wér nag teewul woon aman naa alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf borom Touba loolu laa aman waaye teewul bi ma ne laa ilaha illallah faqat ma nangu ko ndax ci la ñuy duggee ci diine ci la góor yàlla yi rawee te ku mu soo la amee àjjana sa kër ma nangu loolu bu wér ma ne ko dara du ci ànd mu ne ma dara du ci ànd moom rek ngay jël bu sa xol bi setee ma yóbbu la ci yàlla waaw ma miir waaw ndax yegg ci yàlla bi moom dañ ñëpp koy dégg waaye dañ naan ñëpp jagoowu ko yegg ci yàlla jafe na loolu la ñuy wax ndekete yegg mooy li murit war a am bu dul loolu la maamam yoroon rek la yor baayam yor ko mu ñëw di sët yor ko bu dul loolu ka donnoon maamam itam baayam ñëw mu donn ko moom bi di sët mu donn ko yéen ñaar jàkkaarloo sëtub murit ak sëtub sëriñ bi ñooy jàmmaarloo lu sëtub murit bi liggéey jox sëtub sëriñ bi moom mu def nu ko neex nag yow yaa xam ëllëg daal lañ lay négé ca yow mal xiyaam ci sëñ Touba dégg nga ko waxat naa ko fii ci bëccëg léegi nag loolee sëñ bi ba nga xamee ni wax naa ko ma dellu baamuwaat ko ma ni ko man daal xam naa li ma wax ni lépp gëm naa ko waaye li ma bëgg daal mooy li ma mënul mooy di dem àjjana ci weneen yoon yi bari na moo tax bu la sëñ bi sàmmee doo ruur de xoolal may jaayante di diisoo loolu di discuter loolu ma ne kon nangu naa bu ñëpp bu fekkee ni lii bokkul ci sëñ Touba man nangu na ma muñ àjjana ñëpp dem àjjana ma dem safara man li ma bëgg mooy li may am ma amee ko ci sëñ Touba mu ne ma bis bu ma la wonee loo xam ne du sëñ Touba bàyyi ma keroog ma daa neen bisimilah keroog laa sóobu ne kon sëriñ Touba di maanaam dex ku dem duy ku sóobu ne mes boo génnee xam borom te daanaa ko woy tey nag man ni kon loolee egsi na tey ku soobu te wéy nag la ñu wax te aw yoonam boo feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam waaye nag ku soobu dex na xam ndox dof bi yewul lewet na ci kaw te wex na ci biir boroomam ku sàggan sànku faw te lab te doo duy te doo setal doo xam boroomam
ni kon nag meloy Bamba ngi waaju xamul na déglu te roy lu jikkoom moo xam boromam. mu ni lan mooy borom mu ni jox aji laaj di dimbali dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam. ndekete loolu bala nga ko man sab xol a set. waaw gis nga xol bi nag moo tilim. te fa tilim nekk ndox yëggu fa. njàmpeeg saa bu yëbbu buy xesen doo ko mën a wokk boo lambee doo ko daj boo xoolee doo ko séen foofaa tilim nag ba raw waxa day naaxu najj day ni yaa léegi nag kon naka mu ni baatub laa ilaha illallah ngay jël di ko wax saytaane di la ba iblis bànneex njistal rëy kiñaan soxor mer jëw bokkaale njortu lu ñaaw yéem say jëf xooli nga ne ci keneen koo gis deeni yaa ko gën bu seetee wicc ci yow nga ñëw nu jàkkaarloo moom na man la yaay kan yàlla ngi yonentu baa ngi yaa ngi nii boole waat ko lépp composé ko jaxase waat ko muy lenn képp ma delloo la ci yàlla nga nul nuli mi nga dem liggéey nga jaamu yàlla ma jaamu yàlla boo dee yàlla fay ma boo yàlla fay la bu ma dee yàlla fay ma dooma jaamul duma la jaamul sa bopp ngay jaamul ma gën a seey ma ne waaw waaye baat bi daal moom du ma ci boole dara mu ne man na la nelaw képp di teqaleeg moom ma ne lay jeex na sama kurus gii yor naa ko ba ni ma gindi ko fukki weer ak juróom-ñett 18 mois mësul xanaa ma nelaw rek mu wadd te bu ma yeewoo daal di koy jëlaat ba ma fekkee ca ngéddul sardin ba may jaay fleur ba mu yegsee ba ma xoolee maa ngi yor kurus gi nii di liggéey waaye benn loxo laay tànnate ñax mi ci ne ak di roose ak di jëqat di def nefare waaye maa ngi yor kurus gi ba mu yegsee salaamaaleykum bett ma ne siget xool ko mu ne ak sa Cheikh Ndoye alhamdulilah li ma doon dindi lépp dañ na ma miir ndax man yëg naa ni man bu ma li may dig su ma ci dolli woon daraat man lii doy na ma mu dikk nag ne ma set nga faf te billaahi loolaay dëgg ndax man bi ma daataan gindi su ma fekkee fii nit mu toog di def noonu ñuy def yuqeel da ngay gis ko da koy def ñetti fan du deñ bu ma ñëwee bu ma dëppee sama kurus gii si yéene ni kii yàlla dindil ko tiisam bii day jëkk waag mu nelaw billahi alxasim defal naa ko nit ñu jóge Dakar gi jëm Njaaréem bala muy yegg kenn mënta na ci nit ñi sax di ragal ndax ni mu defee ne dañ leen wàll billahi ba ma daataan yegg Njaaréem moom nelaw na ba dañ koy yenni ko weeg si nga wàcc waaw ma daal ne kon dëgg gaa ngi nii ma daal di ci téye bu wér a wér keroog nag bi ma ko li si këree 18 mois mu yeggale ma boo di gisee muy fanweeri weer Cheikh si Mamour fanweeri at yi boo gisee mu doon ko boo seetee li ma woote ñëpp ñëw ñaar fukki at la ak juróom-ñeent waaw waaye fanweer bi ci boppam bi ko def fanweer mooy ba ma jëkk a def ci biir kër gi laa ko defee 2 kilos ndawal 3 kilos ceeb litre diw sukkar ak warga ak café takk rajo ba nag rajo dayre ba noonu ci kër gi di sikkar di jàng bu bët set wicc keroog laa jëkk a sant lii ma am ma xam ne la sama maam doon wut amu ko sama baay amu ko loolee man mi sët bi maa ko boole dambale ko keroog laa xam ne séddu naa bay séddale waaw mi ngi nekk 31 décembre 1992 waaw gis nga ko 1994 nag la ma yeggale waaw ba ma yeggee nag laa def loolu le 8 mars de 92 nag ci laa sant ñëpp ñëw muy sant googee ca Colobane 92 le 8 mars 92 at moom la ñuy wax naan quinzaine de la femme la ñu defalan jigéen ñi ca le 8 mars boobee la tàmbali gis nga ko noonu ma am ci takk binduma ko fenn waaye maa koy yëg li may dund maa koy dund su ko defee nag le 8 mars 92 boobee ci laa sant boobaak léegi boo gisee nangu mu génn weer wi dama wëlarinteeg mars gars yi dañuy mars waaw tey la weeru mars jigéen ñi nga xam ne ñooy jur góor ñi ñooy wiite le 8 mars ñoom lañ ci am ma amee ci yàlla 8 mars ma daal di ne kon nag man séddu naa bis bii du ma ko wute wecceeg dara sëriñ si sëñ Bamba seexalan ñu kenn ku ne am bis boo xam ne bis ba ñu sédd sa maam moom ngay màggal ba fii nu koy waxe man tam saa bis a ngi ni moo tax muy ren muy fanweeri at bu ndaw boobu dëggu boobee ca biir kër ga ak 26 yi nga xam ne moom lay siiwale ngir bëgg àdduna gindi ko ci yàlla lu ko defee nag loolee bi nga xamee ni def na ko bi sëñ bi ñëwee nag yeggale bi ma yeggale bàyyi ma fekk sama bopp ba mu dellu see nag ci 94 bi lépp ci menn at mi mu dellu see nag ne ma nag léegi li ci des de mooy nga liggéey ko nag ma seexal la nga liggéey li wan ci man nii mu ne ci yow ñi ma topp nii topp la
waaw ñi nga xam ni ñoom ci seen bopp ñoo ma topp nii nga liggéey yow itam ñu topp la du dañoo wax ni sëñ bi yàq na suñ doom ji mu ne waaw mu ne ma dinaa la defar nga dem ca sa xeet wa di nangu njébbal te ñoom du ñu am benn dongo waaw gis nga ko na ko Cheikh Moussa waxee woon rek ñëw leen ma jox leen li ma Bamba joxoon ñëw leen ma xamal leen li ma Bamba xamaleen ngeen jaamu yàlla ma jaamu yàlla ku dee yàlla foy la sama jaamu gi am naa ci soxla sama jaamu gi sama bopp laa koy jaamal kon nag du néege wuñu ëllëg koy faatu ñu lay suuli ngay door a dem àjjana déedéet ñëwal ma jox la nga yóbbu nga jaamu ma jaamu ku dee yàlla foy la lii mooy mbir ma kon sëñ Mamour ñu yam foofu ba ca kanam du jeex ñu def ko ñetti parti yoo xam ne rek incha allahu mën naa tas réew mi ba ñëpp xam ni lii nuy wax du lu leer naññ la te itam amul defale fekkle bi mën a dañ seen kumpa jeex ci nun nga am mbégte di ànd ak yéen ci seen bi Darou TV ci bés bu màgg bi fii di Touba ndax ba Tivaouane ci kilifa bu tedd gi nga xamante ni mooy Serigne Ahmadou Khadim Ndoye xam ne ko ràññeeku la nekk imam fii nekk it seexu tarbiya yaatal xam-xam bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa tàllal jamono sëriñ bi gannaaw bi nga ñëwee ci bi nga jotee xam-xam bi fi nga jaar ba woote bés bu mel nii ñuy ñëwal ñu rek xanaa ci bi nga ko jotee ak nan nga ko dundee ci ñan nga ci njëkk a àndal ñoo xamante ni jëlee nañ xam-xam bi ci yow ñan nga ci mën a limal ñu demee noonu ok jërëjëf alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf Cheikh Souleymane Niane ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi njukkal gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo ci boole ba nu man ci dara am ci dara doon ci dara xam ci dara bay xor-xoral noo ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu rek yal na la fekk ci jàmm ak pajuk aju mujj rafet sahaadatu daaray ni la saqawata bahdaha amin ya rabbal alamin waaw Baye Mamour mbir moomu lu doy waar la ndax keroog ba nga xamee ne Cheikh bi yóbbu na Cheikh Moussa ba nu xëy no fanaan fa loolu jaar naa ci jaarati ci waaye ba nga xamee ni xëy nañ ca talaata ja altine takkusaan altine la bët sedd yorub talaata ba nu xëy Cheikh mu daal di ne ko waaw moom day noppi naa ci moom de lu mat a jàng na ko lii rek ko dese woon de te noppi naa ci moom kon nag moo tax ma indi ko daal waaw bëgg nga liggéeyloo ko Cheikh Moussa toogaat lu toll ni bi ñu duggee ci néeg beeg léegi mu sikkireetu ci làmmiñ mi daal di ne boo demee ma ni nii saa bopp mënu maa wax ndax koo xam ne nee nañu la ñaar fukki fan ak juróom am na ko waxut te kuy wax du la tontu nga ñëw muy wax ak yow waaw loolu dafa sama bopp waaye maanaam teggin yi ak yar bi mayuma may tontonteeg moom de am na ñoo xam ne bu ñëwee dañ koy wan ni ko xam nañu am na ñoo xam ne dañuy ñëw di jàmmarloog moom di wax am na koo xam ne sax dafa toog ak moom waaw dikk toog ci ko lal bi comme moom waaye du tee moom mu xam ni loola àll rek waaw waaye man loolu yarewuñ ma ko wax dëgg yàlla waaw sëriñ moom waaw fi ko sama bàyyi jaar ak sama maam yi rek waaw naa la jox teggin ba mu mat sëg waaw bu ko defee nag loola foofu laa jaar mu ne ma boo demee xarit boo mosam dina la bàyyi mbokk moo mosam dina la bàyyi Cheikh Moussa wax de waaw mu ne ma xam nga lu tax mënumaa wax ma ne cel mu ne ma dañoo dëgguwul waaye lii ma la jox nii boo ko liggéeyee di nga amaat ñoo xam ne ñoom ci lii lañ la xam ñoom ñoo lay fekk si ñooñee nag dinañu dem ba indiwaat ña la wonan ginnaaw wallaahi alxasim lii la ma wax ma gën a ñeme mu daal di koy tuddee aw fasu naaru góor mu ni sama fas wii yara su ma koo lebal kenn ku dégg baat boobu xam ne Cheikh Moussa dina faral di ko wax xaw ma lebal la ko nga génn yeew ko ci buntu kër bi dem sa yoon waaye koo xam ni kii lebal naa la ko nga yar ko course boo dem jël première lii la ma wax de may gën a seey rek waaw gën a seey rek waaw loole nag ba ma ko waxee laa daal di ñeme déey na ma gemb na ma ba noppi wax ma ni ñu koy liggéeyee ba mën a foy si njukkal ku ma gis boo ma waxee dara ma jàpp la ma waxan li nga ma wax day mel ni weñ wu ma tege rek ma dàq mu naaw kenn mënu maa yëngal nag gis am naay mag yoo xam ne ndey ak baay noo ko bokk waaye amul wet gu ñu ma jaarul nag ci xoqatal ma pour ma bàyyi waaye teewul rek man booba man dama leen di yërëm ndax man séddu naa ba pare te ñoom ëllëg la ñuy xaar
te maa ngi lay waatal ne xam-xam bii képp koo xam ne nekkul ci sa dënn bi ngay xaar ku la ram mu ëllëg mi sëñ Tuubaa nee na ña faatu ñëpp kenn ku ne mi ngi ni ngéej a delsi ba def leneen lu dul lam doon def ci masaalik bii masaalikul jinaan mi ngi nii fukki téere la yu sëñ Bamba bind lii doy na sëkk nit jaamoo ko yàlla waaw sëñ Bamba nee na wa arqabul asyaa lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw suway xata faqat li yaxmaloo saalihatan tanfahum in xafaloo boo demee ci téere bi fa nga koy seet nee na ña faatu ñëpp ñi ngi ni ngi kenn ku nekk sunu boroom dekkalaat la ba nga dellu si àdduna nga jaamu yàlla ba wóolu waaye bu mën a ne waaye mënta ne gis nga ko noonu kon nag loolee boo ko xamee nga gis koo xam ni sédd na la ba nga séddu bay séddale wax dëgg yàlla dootoo xaar kenn waaw waaye nag du tee nga bàyyi fi nag kilifteef gi ak kóllëre gi démb tey soog a ñëw waaw ma ne suñ ma nangulee sama ñi ma sóobu woon ca seen baay ñu des fi di ay sët suñu ma nangulee dinaa jël sama mbooloo mi di ànd ak ñoom di leen siyaare ji di ñëw te du yàq ci sama diine ji dara waaye nag buñ ma nangulul nag du ma ca man dara ndax séddu naa ba noppi waaw ki séddu bay séddale léegi boo bëggee mu dëppaa del si ceew nga koy xaaree ëllëg bu ëllëgee sa maam lu mu am nga am ca te man yow laa dajeel jamono sa baay dajeeg sa baay sa maam dajeeg sa maam nga ni ma yow man aw ma dara ëllëg sa maam ak sa maam fa ñuy nekk bu ëllëgee lu ñu am loola ca la ñuy séddu ndax loolu dal nam xel ok te yow séddu nga ba noppi soo séddugul sax moom mën naa nekk waaye boo xisee séddu bay séddale léegi koy xaarati sëñ Tuubaa ni baat bii képp koo xam ni kii matale nga ko ci sa xol bii àjjana rek mooy sa kër man xaala laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna loolu la rasul lay wax moom képp ku ko waxte sellal baat bii képp ku ko waxte sellal àjjanaay sa kër da nga dugg àjjana kenn mënu ci dara waaye sellal la wax parce que am na ñu koy waxe ba ñu am ci dara sax lu ñu leen jox te buñ jógee loolee dañu koy tooñe yàlla waaw nga wax laa ilaha illallah sa kër bañ jox la junni nga génn dugg fi biram ñu fekk la fa ngay def naka sudul noona ñu wax la nga ne laa doon wax bokkul ak li may def te waru gi mooy ku ko man dem àjjana nga man ko ba noppi ni kon ginnaaw dootuma lakk lu ma neex def looloo tam ak waru la kon baat bi fukki araf la ak ñaar ak secret bi muy fukk ak ñett dafa am fukk ak ñett yu muy dugal ci yow waaye dafa am fukk ak ñett yoo xam ne moom lay génn ci yow yooyu nag ku ko génn liwut boo ko reesaalee ëllëg àjjana safara ngay dekkee doo ko duggaale àjjana mukk li mën naa ko fii defe naa ne fukk ak ñett la waaw waaye pour mu gën leen a leer ndax xam naa bi ma koy lim da leen a romb ndax dafa bar waaye ma waxaat ko ngeen dégg ko ku ko xamul bu may wax na nga bonk sa baaraam boo amee fukk ak ñett mu jeex takk di baatub laa ilaaha illa fukki secret la ak ñett waaw aco bonkal sa baaraam iblis bànneex njëstal rëy kiñaan soxor mer jëw bokkaale njortu lu ñaaw yéen say jëf xooli ngëneel ci keneen koo gis deen yaa ko gën laa ilaha illallah nga fukk ak ñett la jikko yi muy dindi ci nit fukk ak ñett la ku mu denc ci yow ku la suul nga dem àjjana ku la suul nga dem àjjana waaye lu koy dindi njàmpeeg saabo bi mooy lan laa ilaha illallah faqat laa ilaha illallah wahda waaye laa ilaha illallah bi doo ko booleeg dara sëriñu Cheikh Njàmme nag maam borom Tuuba sëñ Njàmme ne ma wutal masaalik ma ñëw fekk ci wa in takun mubtadiyan fa nafyu aw la maha tasimiya o xëyu bi ka bi la ilaha illa allah wal muntahi muxtasirun bi allah nee na nag sëñ Cheikh Njàmme nee na sëñ Touba day sama sëriñ ba moo ko wax ndax moom day jéego ba gaaw na mënuma koo dab waaye fas yéene naa day wax ko dëgg na waaye fas yéene naa fu mu teggee ma teg nee na moo ma wax ni ma booy tàmbali laa ilaha illallah da ngay dàq lépp lu dul laa ilaha illallah samp laa ilaha illallah rek laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy tekki dara nekku fi lu dul yàlla dara nekku fi lu dul yàlla dara nekku fi lu dul yàlla boo demee nag ba egg nag nee na nga gàttañ lu ci ne ko yow allah jooju nag boo demee ba nga xam ne dund nga ko ba mu adapté wu ci sa xol bi boo ko waxatulit ma ngay dox ni montar di def égiw bu ndaw ba bii ay seconde lay def bii ay minute bii ay waxtu bay def seconde yi xam nga ni moo gën a gaaw boo demee ba tollu foofu yow dootoo taxaw sooy noyyi day tudd yàlla sooy wàcce day tudd yàlla waaw kon sax jaamu yàlla dootul dog ba ngay dugg àjjana yi nga ko noonu léegi nag baat boobu mu ne boo ko dee wax
lii ma la wax lépp day daw ba set wécc ba nga mel ni bis ba nga juddoo woon ci ñàkk bàkkaar mu ne nag bu boobaa ci ngay gàttañ lu naa ko allah boobu nag fukki araf la ak ñett moo nekk nii nga ko noonu moo jur loolu ba nga waxee laa ilaha illallah ba fukk ak ñett ba nga yegg see fii nag nga gàttañ lu ci 66 waaw mi ngi nii bu boobaa ñu bari ñu ngi koy def waaye xamuñu ko lii xamuñu ko ñu bari fu ne génne nañ ko fa jëratul na bu lii moom jëratul na bu am na ñoo xam moom lañ nuyoo ñu bari de surtout ñu topp lañ sax te xañ na xamuñu ko mais dañuy wax jaajëfatee lañ lay nuyoo loolu lan la xam nga juróomi baaraam la baraam bu ne am na yetti rëdd wu ne ñetti rëdd dafa nekk lii lépp boo ko boolee ak ñetti rëdd yi ci digg bi lan lay doon waaw yow xamoo li nga doon ba noppi de waxe ñu ne ni ma sama rëddi baaraam yi leere yetti rëdd yi ci digg bi ak yetti rëdd yi ci digg bi ci càmmoñ bokkuñu fi mu ne ay rëdd la waaye bokkuñu rëdd bu ne aw lim la boo bëggee lasmaul husna bii ñuy wér di bëgg a dee mi ngi nii boo jàkkaarloog moom rek dem nga sëñ Tuubaa nag ni man rek la ko yàlla wuññil te ku ñëw ma jox la ko ak faal ya siral ma suuna laaw hubban wala ilaha illallah ñun dañoo seddu de moo tax fi ñu toll tembe nii bala ñoo kontaan dëgg dem ba guddi gi xaaj nun kese gisuñu jabar gisuñu doom gisuñu mbokk gisuñu xarit yàlla kese te yàlla moomu nag fan ngay dem te doo ko fa fekk ba noppi moom nga nekkal ana yàlla moo la amee la li nga fay mus ba ngay faatu lii di yëngu ci yow ngay yëngutu nii nag fu mu daje nga ni kësën waaye daa amub àpp nag kon nag li la ciy noppal mooy xam sa bopp xam say morom xam sa borom àgg ci sa borom jàkkaarloog sa borom jëxërën ci li nëbbu ak ci li feeñ waaye ñu bari dañuy wax yàlla kenn mënu koo gis waaw kenn mënu koo gis la ñu wax nañ dëgg kenn mënu koo gis da ngay yàgg keneen lay doon ngeen jàkkaarloo mu woon la ko kenn dong mënu koo gis wax nañ dëgg waaye koo xam ne yéen ñi ñëpp am na fu ngeen xëyee ñëw yendu fii fu ngeen xëyee romb nit ñi di dégg egsi ba fii fi mu toll tembe fii nga toog kenn ku ne ba ngay génn sa néeg na nga defan fi mu ne yaa ngi koy gis te foofa yàlla nga fa di la xaar te bi ngay ñëw moo ànd ak yow te fii la jiitu di la teeru kon ana yàlla lii bu dañul ci yow bokkaale ngay deewaale te bokkaale yàlla du ko nangu lu ne la nangu ba mu des bokkaale mu ni nag boo saxalee laa ilaha illallah da ngay dem di wax laa ilaha illallah di la wax laa ilaha illallah ba mujj yow ci sa bopp looy waxati ci adduna sax da ngay juum ni laa ilaha illallah wala sax boo koy wax nii ci kaw itam fekk xol ba moom ma ngay wax laa ilaha illallah da ngay mujj yow sax ci sa bopp booy dox da ngay mujj dem ba defee ne laa ilaha illallah ci boppam daa def jëmm dend ak yow dootu ñimee def dara ndax da ngay dend nga am agent secret bu topp ci yow xam nga kuy jaay dorog bu fekkee ne am na ay agent yu wër kuy jaay dorog bu ko yoree yéen ni gars yi dañuy agent lañ dootu ko génne boo demee ba defee ne nag laa ilaha illallah mii dalay secret sa digg ak yàlla soo tooñee mu alag la tuutoo tooñ wax yéeg fa ndox set fa tilim ne ndox yéggu fa waaw fa tilim ne set googee ndox yéggu fa ndax boo lambee doo ko daj fii boo xoolee doo ko séen suy xasan doo ko wokk te booy tëdd doo ko summi waaw foofu bu tilimee nag léegi noo koy setale kon ka fa njàmpe ga fa mën a dugg ak saabu ba raxas ko ba mel ni bis bu nga juddoo woon njàmpe boobee mooy sikru laa ilaha illallah secret ba di nga ko sëñ Tuubaa nag ni la wa in takun mubtadiyan fannafi aw laa maha tasimiya oxey bika bi laa ilaha illallah wal muntahi muqtasirun bi allah dàq lépp lu dul yàlla saxal yàlla képp boo yeggee ci yàlla ci allahu nga yem dootoo nekk di sikar laa ilaha illallah laa ilaha déedéet allah moo tax sëñ Tuubaa dem na géej ba ñëw fu mu taxaw lal deram bi allah nu ne yaa ngi nii rek di xool yawmal xiyaam billaahi foofu ku fa yóbbuwul xol bu sell déedéet yawma laa yanfahu maalun wala banoona illa man atallaahu bi qalbin salimin bisa ngi ñëw boo xam ne sunu borom ne loo ma indil yow sama jaam bi lu dul xol bu sell doo dugg àjjana xol bu sell noo koy am xol bi day sell ba am xool bu set xol bu set ak xool bu set nga door a mën a dox dem feeg ngay gis nit di ko yéene musiba so xol setagul ci nga noonu moo tax nag boo egsee foofu nag boo yem ci loolu sëñ Tuubaa ni la nag jébbuloo koy maye te bën ngaa deeni fi mu ne nii rek da nga koy wax rek daal di egg déedéet nee na da ngay jébbul bal
annaha tanaalu bil muxaabala wa bil musaafahati la mujaadala nee na secret boobu li koy maye mooy nangu te jàkkaarloo tuñ ak tuñ ngeen waxante ko nga nangu ko mu jox la ko nga liggéey ko nga añe ko ne tanaalu bi taslimi wal mujaahada laa bil munaakarati wal mubaahada ñi ngi koy amee nag ci sukk te jébbulu sukk jébbuloo koy maye waaw fii ana ko fi jébbuluwul te lii may wax ana ko ci mën a jaaraat fi mu nekk ku deful fi ku jaarul fi ma jaar te neen sëñ Tuubaa nee na sukk jébbuloo koy maye mayewul lébalewul day jaay li sëñ Bambay jaay laaj naa ko fu ne kenn waxuma ko benn dëkk benn marchandise benn jaayukaay koo xam ne xàcc nga fa fooy jarale sëñ Masamba ni ko ëmb na ne mu ni ko Mbàkke mooy nun ñii kon li sëñ Bambay jaay lum Masamba mu ni ko Mbàkke benn dëkk benn marchandise benn jaayukaay ku ko fa xàcce doo jarale fenn kon li sëñ Bambay jaay lum waaw sëñ Bamba ñemewul bor daa am poy waaw léegi nag nun ay sët lañu léegi nag bi nga xamee ni demee na noonu mu ne la baat boobu dafa wa kasfuna asrarahu laysa yaliq hunna li kaw ni sirrihi bahrun amir da ngeen yéen fii ne maa ngi wax secret bi déedéet sëñ Tuubaa ne wuññi secret bi laa ilaha illallah ci biti yellut wa kasfuna asrarahu laysa yaliq hunna fii li kaw ni sirrihi ngir nekk secret ba di géej gu xóot kon fii ne li may wax nii nga dee ne ma ngay toj benn 15 rek génnewuma ko ci benn ferñeent wicc nga daal di xam sa bopp xam say morom daal di dox dem boo àggee ci sa borom jàkkaarloo moom ni ko yow la mu nangu ni mën a nga jeex tàkk ci moom mu fees dell ci yow nga jële fi sa bopp yàlla rek des loolu nag moo jafe koo wax dal naan yàlla laa àndal maag yàlla yow kan fii effage yu woo jóge fii déedéet doo am yàlla dañ koy wut nag ba am ko waaw gis nga ko noonu mu ni nag kon asraruhu axfa min ak taktuba fi sahifatin li kulli si tasarufin baatub laa ilaha illallah nëbb nañ ko sooskati daay yi ak imprimerie yi ak mboolem këlkilkat yi bu ñu daje woon di jeex mbuutum laa ilaha illallah duñu ko am ndax dafa ne ci géej gu xóot ginnaaw nag jébbuloo koy maye kon nan fexe ba jébbulu waaye lu mu wax ci jébbulu ba tunaalu bi taslimi dinañ ko amee ci jébbulu wal mujaahada ak farlu waaye laa bil munaakara duñ ko am ci linkaar wal mubaahada ak soriante jébbulu ren bala ngaa gisal sëñ bi di déwén déedéet ak foo toog naan est-ce que sëñ bi lim ma dig dina am déedéet nee na duñ ko amee ci loolu de jébbulu te farlu rek di dem di ñëw di siyaare ji loo am yóbbu boo amul sax nga dem ñu ñaanal la waaye nee na linkaar sa xol di linkaar ndax est-ce que lii dëgg la nee du ko maye at ba at nga fay dem itam boo dikkee ñuy raam ku ne ni ku joxe addiya na may morom dafa xat nee na loolu du ko maye jébbulu te farlu rek yi nga kon sëñ Mamour mbir maa ngi noonu laa ilaha illallah nun lan yor boole wuñ ko dara dindi nañ ci nag suñuy sikk ci leenu yaakaar ndax nun du nu tux du nu naan nay leer du nu carte du nu sàcc du nu fen du nu rambaaj du nu njaaloo te dogunu suñuy bokk te lii de ko ci am benn képp doo dugg àjjana gis nga ko kon nag foofu lan taxaw Cheikh Moussa nag ni na kon nag mi ngi noonu ñëw leen ma jox leen li ma Bamba joxan ñëw leen ma xamal leen li ma Bamba xamalan ñëw leen ma won leen li ma Bamba wonan ngeen jaamu yàlla ma jaamu yàlla ku dee yàlla fay la lii leen Cheikh Moussa wax laajatuma kenn dara tey leen si addiya ngeen ñëw ma jox leen li ma Bamba jox waaw nag kon damaa ñëw nag kon sama bokk yëpp mel na ni maa ci départ volontaire kii liggéey xam na ko boo demoon ci tubaab bi di liggéey nga xam ne juróom fukki at la war a liggéey loo door a retraite nga ñëw rek liggéey fi weer mun la kaay usine bi dafa xat kaay soo bëggee juróom fukki at yëpp ma foyandoo la ko ak say weer yu dee yi nga xam ne da ngay am ay weer yoo xam ne danga doo ko liggéey te dala koy fay yooyu yëpp ak sa yi nga xam ne say doom dañ ko daan fajoo boîte pharmacie yëpp mun la ma fay la ko benn yoon nga dem ndax usine bi dafa xat juróom fukki at yëpp ñu fay la ko boo pertee ku la ko teg waaw kay man foofu laa taxaw fii nit ñi bu yaakaar ëllëg nit ak jinne ak malaaka teew ñu naan sëñ baa ngeen ñu ne dugg leen àjjana déedéet man dama séddu tey séddale nag su ma séddu woon kese tam du neex waaye dama séddu di séddale ñi ma àndal nii itam wóor na ma ne fi jamono jin toll man xawma ci ku gindikuwul ñi ma àndal xawma ci ku gindikuwul waa léegi nag oto bi est-ce que yow ngay chauffeur bi ndax tax na boo amee doom mu mën ko dawal ndax fi ne nii maanaam docteur bi ndax fi ne nii médecine bi bu amee doom te jàngiwul médecine ndax dina mën a faj i nga ko kon nag li nga xam ne moom nga doon mooy aada waaye lii nga xam ne moom la ñuy jëfe lii moom mooy xam yàlla
ca melo wa ak jëf ja ak kàddu ga ak yëngu ga ak dal ga ana yàlla huwa awalu wal axiru wa saahiru wal baatin wa huwa bi kulli shay'in halimun moo la féete ci kanam féete la ci ginnaaw féete la ci njoor féete la ci càmmoñ wër la fépp gaw la foo jëm boo dawee yàlla foo jëm nit ñi dañ koy wax boo dawee yàlla foo jëm waaye ana yàlla gën laa jege sa buumi xol amee la li ngay mus ba ngay faatu mun la maa la moom nga ne alastu bi rabbikum nga ni ballee nga wuññi ko ñëw fi loola neex def loola neex wax faw la ilaha illallah taal sa xol bi leer gi jolli gaa yi badar ya dar ko mi ba ndaar leer ga jolli na basar ndakaaru ndakaaroo ngi ni loolu ba mu ko daree wax ba mu ko yàlla dalee dégg mu ne woon sax ñëwaguma Dakar waaye tey nag bu ma ñëwee ci tableau bii taxaw fi tableau bi di woote yàlla ci laa xamee ndeke leer gi jolli na basar ndakaaru gaa ñi ni daayira Masaalikul Jinaan lil Aarifiina bu Touba mondial Touba adduna xoolal loolu sama yaay ni ma bu fekkee ni lii ngay nekk du dëgg génn ci bu fekkee ni dëgg la nag adduna bi yëpp na la dégg waaye keroog ba ma demee ñu woo ma ca rajo Ceeñeer FM kenn mosut a gis lu mel ni biñ ma woo Ceeñeer FM ñaari waxtu yoo xam ne may wax waa ji di ma laaj Xaadim Sey radiyallahu anhu yal na ko yàlla yërëm bam woyalee def ay kiyam ba tàmbali ba noppi ni comme ni ma Cheikh Mamour muy def rek ni ma sang ndooy ma ne ko bismillah mu ne ma tey nag fii ne nii rajo bii mboolem adduna ñu ngi lay déglu fii ba Australie fii ba Angleterre ba yeneen réew yu bëree bëri fi mu ne nii rajo bi amul dara lu ko téye ñun ñëpp a ngi lay dégg tey acca bismillah sama yaay la sama xel jëkk dem moo ko waxan moo ko waat su dul dëgg na fi yem billaahi bu dul woon dëgg keroog laa koy mujj a xam mbaam mujj ko def waaye su dee dégg na la adduna bi yëpp dégg xoolal tey lii nii fan la yem kan moo mën a wax ni lii am na fu muy yem fi mu ne mu ngi ca YouTube ba ma ngi ca Facebook ba ma ngi ca WhatsApp ya léegi fan lay yemati wax naa ko ba noppi est-ce que mën naa ko dindi man sax mënatuma koo faj saye jeex na ndaje mii gitaay bii ba ilaa yow mi diini ci rajo yi réseaux sociaux yi ne moo tax ñu ne boo cay wax waxal loo xam say sët ak say sëtaat dinañu ñëw fekk ko fa ñu ne lii sa maama ko waxan rawatina fi mu ne nga xam ne nit ñi dañuy yàq rek soo defaroo nag bay defaree ba weesu yàqu moom jeex na waaw day parce que dañ la assurance la waaye nag lu ma yër ci xasaay yi fekk ko ci gis nga ko ma ngay wax ca téere bi ñu wax tasawudu si xaar yóbbalum ndaw ñi te dañ naa gone du am baakaar sëñ Tuubaa ni tasawudu si xaar yóbbalum ndaw ñi yaa ayyuha sibyaanu la tastaqiloo anil huda wa bil hulumi mustaqiloo fastaqiloo bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa wala si moom man la yasaalu habida li rabbihi ilal huda xaayida fa kullu man baadara waxta siqari ilal huda starahu waxta kibari wa man tadaaraka la si xat faaqa min allasi wa xamaral awxaata bitani bi nasuhi wal iqbali ilal huda faasa bil kamali hakum nasihati lakum fa tarbo dunya wa oxra ma xaw mi aslamo sadaqallahu lasim kon sëñ bi mbir mi foofu lañ ko yem xam naa la cëres rek ba ca tànt ba waaw wala boo amee leneen itam rek waaw tànt ba dina amaati waxtaan waaw incha allah danañ fa jàng xatmu ba sax waaw incha allah door a ubbi bu sëñ bi ñëwee waa kay kon nag ñoo ngi yem foofu yal nañ yàlla gindil boppam raxas sun xol yi ba mu set wi ci mu jëmbat ci leeru dëgg nu jeex tàkk ci yàlla fees dell ci nun sa liggéey bi ngay liggéey yal na ko adduna bi yëpp dégg la ma sama yaay ja waxan yow itam daal liggéey bi yal na nga dem ba ne cherche yor ci ay liggéey yoo xam ne kenn ku nekk di nga ko jox muy dem ñii Banjul ñii bitim réew nga nekk fii ñi ci des nekk ci cant yi dina dem ba canti Cheikh Moussa yi bis bu ne ay fukki sant ak ñaar lay doon bu ci ne nga am koo fa yebal mu nekk nga nekk ci studio ba di liggéey waxaat naa ko kon yal na ma ci yàlla rus mu nangul ma ko bi jaay si comme képp ku ñëw ci bis bi yal na yàlla faj sa aajo ku ñëw ci bis bi yal na nga tàqali ko mbon ba faw te yàlla jox la xiiwal yu ni gàññ ba nga mën cee yor sa njaboot bi jaay sa jot sa ci lu dul yàq ak yàqule yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla bu nu réer yàlla bu nu ruural yàlla nañu jub egg ci yàlla dara bañ no gàllankoor ba ni rëkk sarsarale ay yàlla jàmm nga am bi jaay sa jot sallallahu alayhi wa sallam baarakali fii le rakaati wa sukkoon rabbi la si xaadi li yakun fa yakun am man xam-xam yëg-yëg gis-gis dégg-dégg ba am yàlla ba jeex tàkk seddu bay séddale yal nañ ko yàlla defal téyel nu boppam ba du nu ruur yàlla ku mu téyel boppam dootoo rëcc yal nañ téyel boppam
bi barakati innama amru isaara seen yaqulu kun fa yakunu barke borom Touba barke Cheikh Moussa barke sang ñaan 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 bi jaay sujud sallallahu alayhi wasallam yàlla bu kenn xiif yàlla bu kenn mar yàlla bu kenn mer ci barke kun fa yakunu jërëjëf قاسم ثم الطاهر صف الذواكر مع ضمائر بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي بصر وتكريما بجاه فاطمة عبد نفسي عن كل ما يجورني للحبشي وبرقية وزيد بكفني أقرنا والحجاب كل الزمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني نغم بعوس بني حرمي وحرمي باقي مصروخ تخبل كلمي وبربيعي وبجاي أسودي هب لي استقامة وخوم أودي بعامر ابن عابد الرحمن وبأبي مسلمة القولاني جد لي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بعصم البشر هب لي الورع والانسلاق من عوايا والبدع وبأبي حريرة وببلال وبشعيب ربي جد لي بالنوال وطاعة اقبال وصلني من دائي شغرا وجهرا بأبي الدرداء بحرمة المقداد ثم خارجا زدنا خفا متبل مناجا وبأبي بكر وعبد الله زدنا فلا المال وتنايم وبسليمان قني كيد العين فكيد خيره وكل يا معين بأمنا خديجة ابن الأمل بالعلم والأداب ربي والأمل بأمنا عائشة خنيما يدرني في الأراضين والسماء بأمنا حظة حل بيني أبد وبينما يجور سوءا ونكد بأمنا زينب زي ما ذر مني وما بطن واجعلني بدر بمالك وشافي وأبي حنيفة وأحمد لسجبي بجاه جبريل سجل سؤالي وبلغني مبلغ رجالي بجاه ميكائيل بنعمة والنفي يجعل مثل خيس كرما بجاه أذرائيل كل يا جميل طول حياتي وكسى بعد الرهيب وجل توسل لمن يدعو بي سعادة دارين وفلبي وليجد وللسدائن لنصمه بالأمن والردوان وبيس آمين لا إله إلا الله am ngay leer baax am ngay mbaayaaram géej gi leer yaay seen borom la ilaha illallah Seydina Ali Cissé yaay borom daaru addiya Cheikh Seydina Ali bismillah inna waliyallah wa min kulli man lam yuhibbuni min ar-rijali wan nisaa wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytani rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun alhamdulillahi allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad allahumma salli wa sallim ala muhammad wa ali muhammad mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi maase wax ñëpp salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nuyoo yi ak siyaar yi ñu ci jiital ku tedd ki alxalifa Cheikh Seydina Aliou baabul midnatul ilmi tey ñaan yàlla sunu borom mu sàmmal ñu ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu teg mboolem nuyoo yooyu ci xalifa bu tedd bi Cheikh Mamadou Muntaxa mu wisaare ko ci mboolem kullu rijaalullaahi ci penku yeeg ci sow yi noonu la ñu nuyoo borom bis bu tedd bii di sang Cheikh Khadim Ndoye mu Cheikh Souleymane Niane moom Cheikh Moussa Cissé borom daaru di ko siyaara lu takku day ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu sàmmal ñu ko mu gën fee yàgg lool te gën a ànd ak wér lool
ndax dundam gi am na njëriñ, ndax fii jamono toll nga xam ne ku ne xool na li xew kenn du ko laaj sa morom, ku nekk ku gisandoo. jamono ju nekk soxla nañ fa gaa yu baax, waaye rawatina jamono ji ñuy dund, te Sëriñ Xaadim Ndooy ci gaa yu baax yi la ko suñ borom boole. damay faral di wax ne ñett yii de nit sañ naa teg loxo ci alxuraan seedeel ko ne jullit xaqan la, muridullaay saadix la, waaye xaarif billaahi bu kaamil la ci yàlla. yooyu nag ndombo tànk yooyu tawféex la bu ko suñ borom defal, waaye lu jafe la daje, lu jafee dajale mooy loolee mu dajale. kon tawféex la ci ñi dëkk ak moom ci gox bii, waaye nag jéggi na gox bii, ndax li mu yor ku yàlla bind te laala goo ko yoral na la ko. mu am ci nag laa biir lool, waaye dooni tànneef ci ñi koy joxe moom Sëriñ Cheikh Khadim Ndoye, ndax jub wuti yàlla ku ne mën na koo def, waaye ci ki nga dal di ci wut ci moom yàlla mooy kan. moom day na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waxoon ne sëriñ ba war na koo melokaanoo, ki wut yàlla te yàlla rek ñor ko bu dajeeg sëñ Xaadim Ndooy dina mën a jaayanteeg moom, ndax dana fekk critères yooyu yëpp sëriñ bi matal. boole na shariatu ak aqiqatu, kon insaanu kaamil la buy dox ci kaw suuf. suñu borom musta ñàkk di ubbil jaamam ñi ay buntu yu ñuy jaar pour jàll, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def na ci moom ba mu koy yebalee ci jamono ba ñëpp dégg kàddu gi mu ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, dañ lay yóbbu ci mboolem doomi aadama yi. yow it wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, yërmande nga gu ñeel mboolem ba jaam yàlla. kon nit mënul dem fenn ci penku yi wala ci sowu yi ba ciin ba gànnaat lu fa fekk kenn ku ko mën a womat jébbal ko, tarbiye ko, tarxiye ko, tasfiye ko ba jébbal ko boromam. bunt yooyu nga xam ne xeet wu nekk am na ku ca feeñ, gox bu nekk am ku fa ne. fii ci tableau Tivaouane day sang bu tedd bii fi nekk yàlla seere na ne ku yàlla tawféexal nga dëkk ak moom te ne yàlla rekk ngay wër, wallaahi doo ko jéggi. waaye modèle la it ci ëtt bii di ëttub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ndax tàntam bii day barkeel na moom sang Cheikh Khadim Ndoye ci pays Ndakaaru mooy ki ko fi njëkk a tàntal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. tey ñaata tànt ñooy rit ci biir Ndakaaru gii. kon tàntam ba ca Colobane suñ borom barkeel na ko ba amul gox booy mën a dem ci Ndakaaru to fekkoo fa tant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. kon ka ubbi na Cheikh Adama Gueye ubbee yoonu murit, Cheikh Adama Gueye barkeel na, waaye tàntam Cheikh Khadim Ndoye ba barkeel na. ba mu koy def boobu de bëri na tey ku nga xam ne laal nga leer gi ba doon ci kilifa boobu wuyu ko pays Cheikh Moussa Cissé bi ba muy laal leer gii mu doon lu nit ñi réere ba àgg ci lool, kuréel bi néew ci Ndakaaru ba àgg ci lool. sëñ Xaadim moomee woon démb ak mu tey mi amul wuute benn nit ki la, ci pas-pas ba, ci gëm gi, ci dëggu gi ak ci dëggal gi. li sëriñ di turandoom bi doon wax ne tariqatu ahlullaahi xasdu li wajhillaahi doon hawan, yoonu gaayu yàlla yi ñoom bañ ne dënn seen borom yi te jën jugee di dem dara dootu ko dëpp. autoroute ba ñu tegu ci seen borom dox gu amul dëkk la, aller bu amul retour la, alir bu amul ak arrière la. Sëriñ Khadim Ndoye yàlla na fi gën a yàgg. damay faral di wax ne bëgg yàlla, gëm yàlla, sax ci yàlla modèle la ci moom. ku bañ a dégg lu baax lu lay jëriñ xanaa nga sori ko,
waaye koo mën a doon boo ko jegee li lay jëriñ di nga ko dégg ci kàddoom di nga ko gis ci ay jëfam. kon amul ku soxlawul Cheikh Khadim Ndoye ci jamono ñi ko xam ak ñi dëkk ak moom te war koo xam te gindee ko guñu ci jëmm ji. imaam la de hakkasaa ci gox bii kon cërub lislaam ràngoo na ko waaye jéggi na yor na ñaari maqaama imaamu ratib la waaye imaamu laahi la. kon waa tabla Tiwaawan yàlla defal na leen tawféex jamono ju lëndëm ji nga xam ne ku dajut ak Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam sawara nga jëm waaye ku amul tawféex di nga dajeek moom te doo ko xàmmee waaye foo ko fekk laa ilaha illa allaahu dana fa jëm moom Seydina Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. kon dañ doon barkeelu ci kàddu yi di wax ne ñayu xare yi nga xam ne ñi ngi fi te dinañ wéyale liggéey bi waaye ñi ciy sofaat ci turu Daaru ci kanam nga xam ne kenn la ci moom Cheikh Khadim Ndoye. Daaru ci kanam di kuréel bi nga xam ne tey jii ñuy wax jumaa jiw mag ji ñuy jëmmal ci dëkk bu tedd bi sëñ Khadim Ndoye ci def taxawaay bu rëy a rëy ànd koog mboolem njabootam. kon jëmm la ju nga xam ni alhamdulilahi rabbil alamin damay faral di wax ne li Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan bëgg gëm ak jëf sëriñ Khadim Ndoye foo ko ci natt fekk mu fees ko dell. bëggam wér na gëmam wér na ay jëfam mu ngi koy seede daayiman moo ku ma àndal nag ci njabootam. Daaru ci kanam xam na kuy Cheikh Khadim Ndoye jamono ju ne ay kàddoom yow mi nga xam ne am nga tawféex foo ko dégg dina am lu la yokk ci liggéeyal Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. kon Ndoye yaram bi yàlla na fi gën a yàgg moom mboolem ak njabootu saayiram ak gubaatinam bi xawlillaahi wa quwwatihi. Serigne Khadim mbégte la Serigne Khadim xéewal la Serigne Khadim rijaalullaahi la. kon lii muy fas yéene liggéey ci ëttub Cheikh Moussa Cissé bi fas yéene ko liggéey ci ëttub sangam bi Cheikh Souleymane Niane nga xam ne boo déggee kàddoom gi rek dina la soññ fu mu santee yàlla sant Moustapha alayhi salaatu wa salaam dana sant Khadim Rasoul sant Cheikh Moussa sant sangam ba Cheikh Souleymane Niane modèle la. Serigne Khadim jàngalekat la Serigne Khadim royuwaay la. Ndoye yaram ci turu waa Daaru ci kanam ñëpp a ngi ñaan nga gën fee yàgg. Ahmadou Bamba siyaar nanu la jaajëfati jaajëf gi yaram jaajëfati baarakallah. waaw tey wax ne kooku maam Bamba Gueye mooy teew ànd ak ndongam yi ñu yëkkati kalimatu laa ilaha illa allahu ak saa yakun baarakallahu fiika. aywa sampaleen allah maam Bamba. amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak